94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaare mboolem ki toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne dañu koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal bu ñu demee ci monde internet bi maanaam bu ñu demee ci monde bi nga xam ne nii lépp fa lay xewe boo fa duggee gis lu nekk voilà démb ci dialogue bi daanaka ñuy def discours ñëpp kenn ku nekk ak la nga wax voilà kenn ku nekk ak la nga wax nag la nga wax boo duggee ci monde internet bi da nga xam ba xam la nga wax lu nit ñi rafetlu la wala lu nit ñi ñaawlu voilà boo xoolee ku mel ni le jeune marabout bi moom la mu wax dafa mel ni boo duggee ci monde internet bi da ngay gis voilà ñu koy croix ak di teg ay reetaan ci wet gi loolu mooy kan moom la mu wax nit ñi ànduñoo ak moom wala ñu ci ëpp ànduñoo ak moom ndax boo demee ci monde internet fan ngay xamee ne maanaam li nga wax lu nit ñi soxla la wala li nga wax lu nit ñi soxlawul la boo duggee ci monde internet bi da nga ko xam moom kay bu fekkee yor nga téléphone wala nga yor ordinateur wala nga yor télévision loo ci maanaam rek boo duggee ci monde internet bi da nga xam ba xam yow la nga wax nit ñi rafetlu nañ ko wala rafetlu wuñ ko la nga wax nit ñi baax na ci ñoom wala baaxu arrangé na leen war a arrangé wu loolu monde internet bi nga koy xamee moo tax fi mu toll nii boo demee ci monde internet da nga fay fekk la seen marab bi la mu wax démb moo tax nga gis ñu taf ay photom defal ko ay croix wala tegal ko ay reetaan voilà yoo xam ne wax dëgg yàlla ci niñ leen xamee woon ak fi ñu jàppoon ne seen xel wala seen xam-xam jéggi na fii ñu toll tey ci 21e siècle 2024 nga xam ne jamono dafay dox jamono ak sa waa jamono ndaw ñi voilà nan nga war a waxee voilà communication bi boo ko waxee ba noppi lan moo la ciy war a fekk ndax monde internet lañ nekk kon loolu yëpp c'est parce que gis ngeen ko saa su nekk rek soo waxee say wax rek boo duggee ci internet bi rek da nga xam ba xam yow li nga wax lu rafet la wala li nga wax nit ñi ñaawlo nañ ko ni nga koy xamee nag mooy bu ñu lay tegal ay croix di la fa tegal ay reetaan xamal ne gars yi kontaanuñ ca la nga wax loolu sax yow da nga koy xam kan foofu la àdduna bi toll foofu la jamono toll voilà ñu xool ki nga xam nag moom jeune la xale la ndaw la mu nekk koo xam ne yaakaar naa ni moom it boo duggee ci monde internet bi yaa ngi gis gars yaa ngi koy tegal foofu ay flèches di kontaan ci moom di ko kër di wax ci moom di wax ay jalooreem te yaakaar naa ni sax côté bi mu féete mooy côté chrétien yi kon saa su nekk chrétien yi moom ñi ngi xam dëgg-dëgg fi àdduna bi toll fi jamono toll ñi ngi liir tamit jeu bi ñi ngi liir tamit seen peuple parce que ni mu waxee rek ci ngay xam ni boo duggee ci monde internet bi ci ngay xam ni kon gars yi baree kontaan nañ ci moom bu baax a baax ndax dafa jàkkaarloog président ndax mooy président de la république wax ko li nga xam ne nii moo nekk ci xolam wax ko li nga xam ne ni sénégalais yi tey jii moom la ñuy ñaxtu moom la ñuy wax mu ñëw wax ko ci kanamu président de la république loolu dafa nekk loo xam ne kon boo duggee ci monde internet da nga xam ba xam say wax moom nice na wala niceul wala gars yi ngi koy apprécier wala gars yi apprécier woon ko waaye moom mii de wax dëgg yàlla gars yi ngi koy apprécier ci mboolem plateforme yi nekk ci monde internet bi yëpp kon kenn ku ci nekk daal la ngay wax moom boo ko waxee ba noppi rek boo duggee ci monde internet bi rek da nga xam ba xam yow gars yi voilà ñu ngi lay apprécier li nga wax arrangé na leen wala arrangé wu leen loolu moom boo duggee ci monde internet bi ca nga koy xam kii nag wax dëgg yàlla di xale du jeune mu wax joo xam ne ni touché nañ ñëpp yaakaar naa ni sax touché nañ ña nga xam ne nekkoon nañ foofu ci mbooloo ndax xam nga dëgg moom boo koy wax daanaka mën naa ne wax dëgg yàlla doo ko raayal voilà te daanaka li mu wax noonu kenn mënu cee dindi virgule lu dul ay dëgg doo nga la wax te sénégalais yi ñu ci bari waxal na leen moo tax ñu baree ngi naan ndax moom mii kese doyoon na sëkk dialogue bi yam foofu noonu ndax wax ju rafet jëm fa wax ji mu waxal sénégalais yi moo taxit gaa yaa ngi koy may ay kër gaa yaa ngi koy may ay félicitation gaa yaa ngi koy voilà ñu ngi koy tatagal te yaakaar naa adduna bi foofu la jëm adduna bi foofu la toll léegi nit ñi dootuñu maanaam boo waxee tey loo xam ne li la arrangé la mu leeral li arrangé na peuple bi ñu ci bari danañ génn félicité la loolu boo duggee ci monde internet bi ci nga koy xam kon daal adduna fii la toll jamono fii la toll sa waa jamono da nga leen a war a xam ci seen communication ci seen i bëgg-bëgg ndax yaakaar naa ne peuple moom ku ànd ak ñoom doo juum voilà waaye nag ku ànd ak ay benn nit da nga juum voilà bu fekkee ne da ngaa jël ay intérêt poche ak wala ay intérêt carte bancaire ak ay intérêt passeport diplomate daanaka fa ngay mujjee moom mooy wax yoo xam foo ko waxee gars yi ree